مستغفرا من كل ذنب بلا سلي واو حاله عبد العزيز لام سيسعد الحبيب باخر من كل ذنب سيسعد الحبيب خال أبو عبد العزيز لام سلي مستغفرا من كل ذنب بلا سلي أبو عبد العزيز يا سنو وسيلة مغفرة من كل ذنب يا سنو وسيلة سعد الأبي الفاضل الخلق من مستنبيا بسم الله لا سمي أيدر خالق عبد العزيز لام شيخ سعد الأبي باخر مغفرة من كل ذنب شيخ سعد الأبي حمد لمن على الأدادان ثم إلى طريقة الجيلان ببا على أبو عبد العزيز الأهم شيخ سعد الأبي باخر قال أبو عبد العزيز سعد أبي لله تعالى الحمد تاريخ شيخنا أبو المامون وابن الأنيس الأمامين سري شيخنا ما سباي موي خوص الورى من برني أم البرس في ليلة الأخد من سابنكاس باي شيخنا ما أيدارا شيخ عبد العزيز أيدارا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki lislaam mbokki jullit yi ñu ngi nuy ñëpp ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew yëpp di jiital ci nuyoo doomu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ni ñoo nekk ci réew mi waaye di jiital nag sunu bunt ci kër Cheikhna Cheikh Saad Bou muy Chérif Cheikh Naama Haydara xalifa Cheikhna Cheikh Saad Bou xalifa général des Khadres au Sénégal ñu ngi koy ziar bu baax waaye di nuyu njiitu réew mi président de la république Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak membre du gouvernement bi yëpp di nuyu mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi di ñaan yàlla mi am sutura ak jàmm yàlla na ko yàlla def fii ci Sénégal incha allahu rabbi mbooloo mi ku gis jotaay bi xam ni am na xew-xew bu rëy buy am fii ci Dakar lan moo xew delloo njukkal góor gu baax góor gu tedd nitu yàlla bi nga xamante ni dëgg-dëgg nag moom la ñuy jooyto noppee gunu nga xam ni daal réew mépp a ko ñàkk muy Cheikh na Cheikh Abdou Aziz doomu Cheikh Talibou ya doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou doomu Cheikh na Cheikh Fadal ibnu Maamin ñu fas yéene ko delloo njukkal fii ci Pikine Géejawaay kër Cheikh Ajaratu Meer Wande mu baax mi la yàlla na xippee àjjana balaa ñuy wéyal programme bi dañuy jox ki nga xam ni moom mooy Sabou Koné incha allahu rabbi su paree képp ku ci war a jël kàddu rek dinañ la ko jox maa ngi fekk goog sama rakk ju baax muy Mouhamed Seck doomu Mouhamadou Abdoulaye mu Cheikh Yirim Sabou Koné aouzu billahi min asheytan rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman abduhu bismillahi xiina adlabu ma lam yakun ila siwa yuhrubu summa salaatu wa salaam baada za alallazi kufa bi kull asa mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ci ndigalu suñu xalifa suñu sëriñ xalifa Cheikhna Cheikh Saad Bou xalifa général des Khadres Chérif Cheikh Naama Aydara ibnu Cheikhna Cheikh Abdou Aziz xalifa Cheikhna Cheikh Saad Bou ci ndigalu suñu coordinateur général di Cheikh Tidiane Babou ñuy wax ci kàddoom woote gu réy gi nga xam ne dëgmal nañ ko muy liggéey bu mag bi ñuy kilifa yi bàyyeel
mu wax ne mi ngi woo magu jamaa bi yëpp magu jullit yëpp imaamu quartier chef de quartier ñëpp mu ngi leen di woo fii ci Géejawaay ñu war ko amal le 29 incha allahu taala. ñu ngi woo suñu magu jamaa bi yëpp ñi nga xam ne seqoon na Cheikh Abdou Aziz teraanga ak tarbiya ak liggéey ñu ngi leen ciy woo Tijaan mu ngi leen di woo ci ndigalu ki nga xam ne tey jii mooy mag fii ci kër gi Cheikh Jibi Jaxate loolu yëpp ñu tënk ko pour wax ni rek ni bis bu màgg mi ngi ñëw suñu kanam incha allahu taala ñu ngi ciy woo ñëpp bu ko kenn tardé asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon dañuy jël kàddu gi jox ko ajaratu Seexa Ndey Saw mu jël ci ay kàddu. bismillahi rahmaani rahim mbokki Sénégal mbokki àddina ñu ngi ñëw teew fii ci Géejawaay kër Yawande Jara kër Yawande Jara di yëgal suñu xew-xew bu mag bi ñuy am di delloo njukkal suñu wasila Cheikh na Cheikh Abdou Aziz Aïdara di rendre hommage Yawande Jara jàmbaaru Cheikh na Cheikh Abdou Aziz Aïdara boobu ñu koy ñaanal yàlla ak way jiitu yëpp yal leen yàlla xare àjjana di ci woo jigéenu jamaatu nasri yëpp waa Dakar yëpp Sénégal yëpp Thiès Tivaouane Kaolack Diourbel waa Ndar waa Gossas Niodior Diofior Tamba waa Gambi bàyyiwuñu kenn ñu ngi woo ñëpp ci suñu bés bi képp kuy jigéenu jamaatu nasri rek man présidente région bu Dakar maa ngi lay woo ci suñu bés bi di ñaan yàlla nag ñu may ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam ak tal ko muy le 29 novembre 2025 fii ci Géejawaay di ci xaar ñëpp. jërëjëf Seexa Ndey Saw présidente régionale bu Dakar mu ngi noonu kaddu yi am na solo muy kaddu yoo xam ni kaddu woote nga xam ni fépp fu jigéen nekk fii ci Dakar rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci Dakar jamaatu nasri tariqati xaadiriya ñu ngi li woo ñëpp moom itam muy woo julliti yàlla yëpp Tiijaan Xaadir Laayeen Ñaseen macha allah fa tabarakallahu Seexa Ndey Saw kaddu yi rafet na dañuy jël nag kaddu gi jox ko soxna Awa Jaxate. awuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasman dugu jamana bamana ka melaw ambaw wela la anani programme Cheikh na Cheikh Abdou Aziz la programme ko ka ke ka Cheikh na Cheikh Abdou Aziz delloo njukkal ko hommage ke maire Wande Jara ye aywa ambe mislamu be wela la al mislamu be wela la ambe Géejawaay ko wela la ambe imam Dia wela la anala fengo fenyala mini yam premier Géejawaay amba be wela la ama mo khisisoya ambe Tamba ko wela la ambe Marena wela la anala Dembaya ambe Kaolack ka wela la ambe be wela la ni programme ni na wandal ni Cheikh na Cheikh Abdou Aziz ni programme ni na ka delloo njukkal sabu ay bara mun ke islame ya kono lala ay bara mun ke tariqa khadir ya kono lala amba del hommage ke lo de la ka delloo njukkal ka aw del be kana kan del ka am franka ka andema delloo njukkal dina jama muslimo ambe be fola ambe tantula aw bismillah programme folotini amba kono na ana programme bule bayina amba na ya fengo fenyalo nyamo ko don gi wax ni na Géejawaay premier Géejawaay na amba be wela la ama mo ci ton ya ci fara muso kan dem sin fara mo kan ba ambi be wela ya aywa maire Aram Ndiaye ambi wela ko sabe trafakala machallah ambi wela ni programme na parce que ede ya nyamo ko nya ambi wela ko sabe programme ni na maire ya Njémé Ndiaye ambi wela ni programme na parce que ede ya nyamo ko ya ambi wela ko sabe ni programme na ambe mba wela Fanta Jara Tamba ambi wela ni nyamo ko ya ni na afakala machallah ama mo ko citoyen ambe Ceska wela la parce que anol de be jele barakelena ambe région num fanam be wela be kana anamina ne programme na parce que Cheikh na Cheikh Abdou Aziz be la Cheikh na Cheikh Abdou Aziz be ay barake be day kon anya be wele ay sallallahu ala jërëjëf soxna Awa Jaxate dégguma kaddu yi de waaye nag kaddu yëg la rek kaddu gu woote ndax bis bi moo tolloo noonu ndax dañuy njukkal ki nga xamante ni moom mooy sunu wasila di Cheikh na Cheikh Abdou Aziz doomu Cheikh Talibou yo doomu Cheikh na Cheikh Saad bu loolu lay wax noonu ci làkku bambara di ci woote
woote bu réy bi nga xam ni tey naar yaa ngi fi Haalpulaar yi ñu ngi fi séeréer yaa ngi fi joolaay ñëpp a ngi fi ngir rek xaar bis bu mag boobu di delloo njukkal Cheikh na Cheikh Abdou Aziz doomu Cheikh Talibou waaye damay jox sama rakk Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Seck mu Cheikh Yirim Ndumbaan mu wax ñu Mouhamed Seck ki ñuy delloo njukkal mooy kan. yàllaa ko jox la maam ya yoroon moo doon yoneen ba woon ay mayam jiitu na juddoom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara soobu ci yoonam day indi succès day joxe mbaax day yokk mbégte ndax moom daa bëri woon qualité Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Aïdara kooku mooy ki nga xam ni moo fekk xaadir bi stabiliser ko yokk visualité am indi fi barkeem ba tey ñun ñëpp di ay waaso yu daje ñëpp tënk ci benn kàddu muy laa ilaha illallah waaye di dund sharia di dund sunna Seydina Muhammad ñu war koo delloo njukkal borom jib ju rafet jooju Cheikh na Cheikh Saad bu annoncé woon kooku Cheikh moo war a ñëw ci baatin le 29 waaye zaahiram ki ko doon di xalifaam mat ko sëkk te mate ko wooteel ko bi mu génnee àddina ba léegi mu tantal ko fu ne ànd ak jamaatu nasri le 29 waa Dakar woote le 29 novembre waa Géejawaay woote kan lañ war a dalal xalifa Cheikh na Cheikh Saad bu kan lañ war a dalal ki Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ni woon yaay sama xalifa kan lañ war a dalal ki yokk liggéeyu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ci zahir ak baatin kooku mooy kan Cheikh Naama Aïdara barke bi Cheikh na Cheikh Saad bu ñaanoon ci Sénégal le 29 novembre ku ko bëgg da ngay ñëw saafoonteeg Cheikh Naama Aïdara leer bi Cheikh na Cheikh Saad bu ñaanoon ci Sénégal le 29 novembre ku ci bëgg da ngay ñëw ànd ak waa jamaatu nasri saafoonteeg Cheikh Naama Aïdara woote wi rëy na de Cheikh delloo njukkal Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz gàcce ngaalaamaa jamaatu nasri bu Dakar yàlla dëgëral leen kàttanal leen yàlla ni woon nag suma afidu min haysu afada naas mbëkkante ji leen fa yiw ne yiw wi daal incha allah dina feeñ le 29 novembre fii ci Géejawaay Cheikh Naama Aïdara xalifa Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz di ko présider ngir fësal liggéeyu Seydina Muhammad bàyyiwuñu kenn képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah ñoo ngi lay woo ci bis bi jërëjëf. jërëjëf Mouhamed Seck kàddu yi rafet na li nga wax ci Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibou muy delloo njukkal góor gu màgg cheikhal murabbi bi di Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz doomu Cheikh Talibou war na góor war na jigéen war na xale war na mag macha allah fa tabarakallahu Cheikha Ndeye Marème Fofana waroon naa jël kàddu waaye jël na kàddoom jox ma ko ni sama mag jii di Cheikha Ndeye Sow wootee man tam maa ngi woo samay soppe woo samay xarit woo jullitu yàlla yëpp ngir ñu ñëw fekk ko fii nga xam ni moom mooy Géejawaay kon damay jël kàddu gi jox ko ki nga xamante ni moom mooy président régional bu Dakar di Cheikh Andou Fall. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا قول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad ñu ngi nuyu Sénégal yëpp di nuyu Ndakaaru gépp di leen woo ci suñu bis bi nga xamante ne nii incha allahu rabbi ñu ngi koy amal le 29 novembre 2025 fii ci Géejawaay marché Sam ñu ngi woote nag ci turu jamaatu nasri yëpp ci turu président national Cheikh Papa Dione ak ci turu xalifa bi Cheikh na Cheikh Naama ak suñu coordonnateur bii di Cheikh Tidiane Babou ñu ngi woo képp ku naan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci suñu bis bi nga xamante ni mooy delloo njukkal Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ki nga xamante ni nii képp kuy jullit rek war nga ko delloo njukkal ndax liggéey bu rëy bu mu liggéey fii ci Sénégal képp kuy xaadir war nga ko delloo njukkal ndax ni mu fi toogalee Cheikh na Cheikh Saad bu toogale ko fi Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadel tegal ko fi rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon daal képp kuy jamaatu nasri képp kuy taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu baa ngee taalibe Cheikh na Cheikh Mouhamad Fadel ñu ngi lay woo incha allah le 29 novembre fii ci Géejawaay marché Sam di ko yëgal monsieur le préfet bi nga xamante mooy préfet département Géejawaay ñu ngi koy woo ci turu Cheikh Jibi Jaxate di wax ni daal bàyyiwuñu kenn képp kuy jullit ñu ngi lay woo fa tabarakallah macha allah ak monsieur le maire Ahmed Aïdara ñu ngi koy woo ci bis bi ak
ak ñi maire yi nga xam ne mooy ñooy maire commune yi nekk ci Géejawaay gépp ñu ngi leen woo ci suñu bis bi incha allah rabbi rendez-vous le 29 novembre 2025 fii ci Géejawaay Bayal marché Sam Bayal école 15 wasalaatu wasalaam ala rasulillah salaa salaam. jërëjëf Antou Fall kàddu yi rafet na mu ngi noonu mbokki jullit yi mbokki Sénégal bis baa ngi noonu bis bu rëy lay doon bisub lislaam bis la boo xam ni ku ñëw fii yàlla faj sa aajo ngir kan doomu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu fas yéenee teeru fii mu toogal fi baayam nag mat ko sëkk muy jàmbaaru islam bi Cheikh Naama Haydara fas yéenee ñëw fii ci Dakar le 29 novembre incha allahu rabbi fii ci Géejawaay delloo njukkal Cheikh Abdou Aziz doomu Cheikh Taalibu yi ànd ko nag waa jamaatu nasir tariqatu xaadire nga xam ni kenn demul ñu des bëggu lool seen sëriñ bëggu lool seen xalifa muy Cheikh Naama Haydara ñu fas yéene ko teeru fii ci samedi incha allahu rabbi le 29 novembre waaye mbokk yi balaa ñuy sori incha allahu rabbi ginnaaw ci ndigalu xalif général des xaadar Cheikh Naama Haydara jàmbaar ji toog ci kër gi nga xam ni dëgg-dëgg nag moo baax muy Cheikh Jibi Jaxate fas yéene ko ànd ak waa jamaatu nasir yëpp ak njabootu ajaratu Cheikha maire Wanda Jare yëpp yàlla na xippee àjjana incha allahu rabbi vendredi le 28 novembre bu ñu xëyee 16h bu jotee maanaam ñeenti waxtu dinañu jàng li nga xam ni moom mooy kaamil alquran ñaanal way dawla yi waaye ñaanal réew mi ñaanal waa Sénégal ñëpp am jàmm incha allahu rabbi 17h dinañu amal li nga xamante ni moom mooy xadara boo leen déggee xadara mooy bàkk yàlla tudd yàlla sant yàlla ndax Cheikh Saad bu dee loolu rek la digaloon ñi nga xamante ni moom mooy ay taalibeem bu ñu xëyee muy samedi ñu fas yéenee teeru kan le xalif général des xaadar Cheikh Naama Haydara bu 10h jotee fële ci Pikine buntu Pikine ñu fas yéene koo teeru mu dugg fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay incha allahu rabbi 14h bu jotee ñu julli tisbaar wante 17h sunu mbokku naar yi dinañ fi def li nga xamante ni moom mooy Jaguar bu timis jotee nag ñu dugg ci berndeel yi ndax waa kër Cheikh Saad bu ku leel xam leel ci berndeel ndax njabootu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yëpp dinañu rot ci bis bi ci woo njabootu Cheikh Fadal njabootu Cheikh Saad bu rawatina njabootu Cheikh Taalibu ya waaye bu 21h jotee incha allahu rabbi tàggkatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yi fi nekk yëpp ak ñi nga xam ni ñoom ñooy jot li kàddu yi nga xam ni moom la nit ñu baax ñi wax ci yonti yàlla Muhammad dinañu rot ci baas bi incha allahu rabbi muy 22h woo nañu tàggkatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yëpp waaye woo nañu jullit yëpp Tiijaan naka xaadir Laayeen Murit Ñaseen ñu ngi woo ñëpp ci bis boobu di samedi 29 novembre incha allahu rabbi fii ci Géejawaay asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seex al Islaam doy na ñun waa jamaatul nasri xalifa Seex Saadu Labi Seex Abdul Aziz Haydara al-Islam bi day nañu ñun waa jamaatu nasr xalifa Seex Saadu Labi Seex Abdul Aziz Haydara xool leen ci moom te roy jikkoom ku bëgg a baax na roy ca sellal jëf ya jëm ca moom Cheikh Abdul Aziz Haydara al-Islam bi day nañu ñun waa jamaatul nasr xalifa Cheikh Abdul Aziz Haydara